waaw sëriñ bi sa question bi dinaa ci sawar parce que li nga wax dëgg la ñu bari dañ naan liggéeyu ndey añu doom liggéeyu ndey añu doom wax ju yàqu la olof a koy wax nag waaye nekkul lu wér par rapport ak man sama xam-xam ak sama expérience ndey ju liggéey amul ndey ju nungu moo am olof daa waroon ni ndey ju nungu mooy tax dundub doom baax waaye ndey ju nunguwul mënul fexe ba dund doomam baax te ndey ju nungu suñ ko dee wax du xëy di togg di yàq di fóot loolu aada la mais du diine réew mi dañuy jaawale aada ak diine ñun Sénégal dañoo foog ni soxna boo ko takkee bu la fóotalul bu la yàkkalul bu la defulul yooyu sëyul sëyi bi deful lu ko war déedéet loolu aada la am na réew yooyu dem tey ci àdduna réew naari laa xam parce que fa laa newoon tey bu ma nekkee Égypte am naa fa juróom-benni at li am Sénégal suñuy jigéen di ko def amul foofa te pourtant ñooñu ña ngay jur ay nit yu baax ña ngay am ay doom yu baax waaye lu tax ñoom togguñu fóotuñu yàkkuñu jënduñu xorom di am ay doom yu baax parce que dañoo nungu jigéen sëñ bi dana ne ci kër liggéey ba yépp bu guddi jotee du nungu mënul fexe ba am doom yu baax parce que doom yu baax ña ngi koy jure wala ña ngi koy amee ca kaw lal ba ak ca façon ba nga koy séqee ak sa jëkkër parce que tey jigéen bu ko jëkkëram tegee loxo mu teggi day joué ca doom jooja même bu nangoo après moo tax góor yi nga xam ni xaw nañoo xam dara yépp bu ñu tegee seen loxo seen soxna mu sànni ko même bu nanguwaatee bàyyi ko parce que loola bu ci doom sosoo suñ boroom mën na caa joué doom ji am ci ay gàllankoor loolu olof naan doomu diggu lal doomu catu lal doomu bopp lal nga mën koo déggee ni ki nga xam ni daa soxla soxnaam fekk ko ci diggu lal ba nee nañ doom jooju bu jugee di ut dara ci àdduna day jug rek am ko loola day fekk mu toog day jug rek loola da koy jige ça veut dire lépp a koy yomb ci àdduna moom mooy li olof naan toog muy dox am na ci nit ñi ñoo xam ni seen lépp a dox waaye doomu bopp lal mooy doom joo xam ni balaa baayam di jote ak kiyam yaayam dana ko dawloo baayam ba ci bopp lal ba fa la koy tàncee def ko lam koy def ñu baal ma ci wax ji parce que waxi olof la faaw mu leer doomu catu lal mooy doom ji nga xam ni moom it yaayam papam dina am jafe-jafe pour jot yaayam ba ci catu lal ba fa la koy jotee léegi olof yi nee nañ doomu diggu lal day toog muy dox parce que yaayam dafa nungul baayam jox ko boppam ci xol bu sedd guyu doom ja yàlla noonu lay seralee addunaam ci bépp jafe-jafe ak bépp tolof-tolof doomu bopp lal comme yaay ji dafa bañ lànk di fontoo baay bi ci loo xam ni amu si benn ngànt ba ca bopp lal ba nee nañ lu muy jug di ko wuti ci àdduna dana ut ba sonn waaye nag dana ko am waaye dana sonn lool door a am boobu nag bee moo ko gën doomu catu lal tamit nee nañ lu muy ut ci àdduna mën na koo jafe lool te du ko am mën na cee sonn lool te du ko am yooyu nag dafa gënul moo tax ndey ju nungu moo am parce que jigéen dana dàq liggéey ci kër gi bu guddee du nungu mënul wax ba am doom yu baax jigéen dana toog du liggéey dara ci kër waaye bu guddee day nungu doom yu baax lay am day jaaxal nit ñi sax dangay dégg doomu aadama yi dañuy wax naan kii moom du liggéey dara ci kër gi waaye doomam moom dañoo tekki secret baa ngi noonu du liggéey dara du joxe togg du joxe ñam toggam sax amaana neexul parce que loolu aada la du diine waaye la ko yàlla sant ci sëy yàlla teg ci ay tëkku ni képp ku ciy fontoo sa jëkkër wala nga ko ciy chantage wala te nga siy jëflante ak moom jëflante boo xam ne rafetul man yàlla rëbb naa la ak malaayika yi loola mooy defar doom loola mooy yàq doom ci gàttal
léegi foofu nga mën see déggee ni jigéen ju baax dana jur doom ju baax waaye jigéen ju bon it dana jur doom ju bon parce que jigéen su bonee bëccëg bi guddi gi mu nangu même su bonee it waaye nangu na ça veut dire circonstance yi ñuy jure doom ci la doom di baaxee ci la doom di bonee du question jigéen ji dafa bon wala dafa baax mënul am doom yu baax déedéet ji xanaa xamoo benn jigéen dana am ñetti doom ñetti ñëpp kenn du ci bokk ak sa morom situation te benn jigéen bi moo leen jur foofu ana liggéeyu ndey xanaa du benn ndey bi la parce que benn waay du baax dafa amoon ñetti doom bi mu demee bay waaj a faatu doom yi ñëw ni ko papa ñun de suñu situation ci àdduna daf ñoo jaaxal mu ni ah lan la ñu ne ko suñu taawu bii dafa tekki lool waaye suñu ñaareel doom bii moom ay mbiram moom dafa dëgër bu demee liggéey bay waaj a jënd fas rek xaalis ba réer keneen ki ni ko manit sama àdduna samay mbir dafa dëgër su ma demee ba liggéey ba waaj a jënd mbaam rek loola réer seen papa ñi leen pourtant benn yaay ngeen am amu leen ñaari yaay amu leen ñetti yaay waaye seen benn yaay boobu yéen ñii ku si nekk si yéen ba ma ko soxlawee pour ànd ak moom nam ma toroxale addunaam noonu la mel tey ku njëkki booba sëy bi mi ngi door a bees neex lool seen yaay jox seen papa boppam ci xol bi seen guy ak ñu ko yàlla bëggee yàlla seral xolu doom jooju deuxième bi dafa dawloo seen baay ba ci géttu mbaam ba moo tax xale boobu heure su liggéeyee waaja bay bëgg a jënd mbaam xaalis ba réer troisième bi dafa dawloo seen baay ba ci géttu fas ba moom it noonu heure su bëggee dara rek heure su liggéeyee bay bëgg a dajale dara pour dem jënd fas rek xaalis ba réer ñaar ñee sonn lool ci àdduna mu ni leen waaw firi baa ngi noonu yàlla may dégg ak topp suñu borom def wax ji ku si mën a jëriñu si lu si njuumte bu si am ñun la ñoomatul waaye jubluñ si lu dul defaru ak defar ak laayante biir jazakumullahu xeer